nee di muslu ci seytaane ubbi ko turu yàlla nee di ubbi ko turu yàlla di wax bismillahi rahmaani rahim nee di wax bismillahi rahmaani rahim di dellu di sant yàlla nee dellu nag di sant yàlla te di ko ñaan mu nangul ñu suñuy cant te di ko ñaanit mu nangul nu suñuy cant damay faral di wax ni toujours nee day faral di wax toujours ne ni ko suñu sëriñ Maodo si di waxe nee ni ko suñu sëriñ Maodo si di waxe buur bu tol ni yàlla nee buur bu tol ne yàlla nañu dégg nee ni ngeen ma ñu dégloo waaye baal leen ñu ngeen dégloo waaye may leen ñu dégloo Cheikh El Hadji Malick Maodo nee Cheikh El Hadji Malick si Maodo dinay faral di wax ni nee danay faral di wax ne buur bu tol ni yàlla buur bu tol ne yàlla sant ko yombul nee sant ko yombul jafeñ na jafeñ na ndax yàlla léppam dafa mat nee kat yàlla léppam dafa mat ñun nag suñu dara matul nee ñun nag suñu dara matul waaye suñuy cant waaye nee suñuy cant yi ñu yëkkati jëme ci moom yi ñuy yëkkati jëme ko ci moom ànd ci ak tële ànd ci ak télé akuk lot akuk lot lu mu matadi nee lu matadi yàlla mbaaxam yaatu na yàlla mbaaxam yaatu na amul fu mu tàmbalee amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem kon ci mbaaxam gu yaatu googu kon ci mbaaxam gu yaatu googu yal na yàlla ni cas suñu cant yu matadi yal na yàlla ne cas suñu cant yu matadi yéege ci matam yéege ko ci ak matam far wax ne moom Serigne Maodo yal nañu yàlla santal yàlla yal nañu yàlla santal yàlla ñun ñëpp ñu duggaale ci biir ñun ñëpp ñu duggaale ci biir ñu ngi julli ci Seydina Muhammad nee ñi ngi julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu dolli ñoo boole ci ay soppeem boole ñu ci njabootam fi dunya wa fil axira fii ci àdduna ak alaaxira bu ñu nee sopp yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mooy ñu jéem di ko roy fu ñu toll ci wax ci jëf ci wéttaliku ndax moom la ñu yàlla joxañ fa tabarakallahu kaddu gu gàtt lay nee kaddu gu gàtt lay doon te mooy du suñu kaddu ñun nee du suñu kaddu ñun kaddu suñu sëriñ la nee kaddu suñu sëriñ la di suñu wayjur di suñu soppe di alxalifa sëriñ Babacar Si Mouhamadinil Mansour yal na ko fi yàlla doole yàggal na ñëpp ñaan te wax amin te dolli ko wér dolli ko kaaraange dolli ko kattan musal ko muccal ko lépp lu mu sumb yal na ko àggale ak jàmm ci kaw dund ak fekke ak tal bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam noonu ñu ko ñaanale moom lañ koy ñaanale mbokkam mu baax mu sell ma ca Touba di Cheikh Mouhamadinil Muntaqa Mbacké li ñu ñaanal sëriñ bi rek moom lañ koy ñaanal tey rafet na njort bu ma tuddee sëriñ Babacar Mansour tudd Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mouhamadul Muntaqa tudd naa kilifa yi séq ëttu këru diine ji du ma ni diine yi du wax diine yi ndax diine benn la diine lislaam benn la jëwriñ yi nag mën nañoo bari te foog na ne lu ñu limu seen principe muy seeni taxawaay seen liggéey dañ ko war a bokk taxawandoo ànd ak njaboot gi ci ëttu laa ilaha illa allah sayyiduna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu sëriñ bi mi ngi leen di nuyu nee sëriñ baa ngi leen di nuyu mi ngi leen di ziyaara mi ngi leen di ndokkeel ci lépp lu xew nee ci lépp lu xew di leen massawu ci lépp lu xew
di yeesalaat ak bokkam. di yeesalaat ak bokkam. di feddliwaat ay kóllëreem. di feddliwaat ay kóllëreem. ak ñun ñëpp. ak ñun ñëpp. fa tabarakallahu. ci nuyoo boobu. ci nuyoo boobu. ñu jiital ci. Cherif Tourate. di sëtu Seydina Muhammad. di sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu kulóoral ñu jataay bi. mu kulóoral ñu jataay bi. waxin la. waaye ñoom. romb nañu couleur. dama naan mu melalal ñu jataay bi. day wax ne kay mu melalal ñu jataay bi. ba képp ku dib jullit. tabbi si fi. seen jëmmam ju tedd ja. nga mën a am xel mu dal. ak xol bu dal. Cherif ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziyaara. ci turu sëriñ bi. di la sant. di yeesal cant. ak ngërëm. lépp lu xew rek. fa tabarakallahu. sa taxawaay. sa ay ñaan. sa ay teraanga. ci fii. ak ci bépp ëttu mbaax. jazakumullahu anna. yàlla fay la yiw. nuyu bu baax. borom kër gi. borom jataay bi. di Serigne Khadim Mbacké. bu Serigne Cheikhouna. moom la ñu waroon jox tey micro bi. moom kaddu gi itam. jataay la yaa ko moom. waxtaan ak njaboot gi. moom la ñu waroon jox kaddu mu waxtaan ak njaboot gi. sant leen. gërëm leen. fa tabarakallahu. su ko defee. Serigne baa ngi koy nuyu. mi ngi koy massawu. mi ngi koy ndokkeel. bu nuyoo Cherif. nuyu Serigne Khadim. maa ngi nuyu mboolem aimma yi fi teew. mi ngi nuyu nag mboolem imaam yi fi teew yëpp. ci turu Serigne bi. ak borom daara yi. kilifa yi. borom dëkk yi. bàyyiwuñu góor. bàyyiwuñu jigéen. rawatina nag. njaboot gi. jërë ngeen jëf. moo yore yaa day FM. kuy sonn man. déedéet. loo bëgg ni. yaa day. waaw su ko defee. nee su ko defee. du guddal. nee du guddal. waaye daal mbokk yi. ñu ngi leen di jotal itam. ñi ngi leen di jotal itam. nuyoo. ziyaara. cantu. ngërëmu. rakk. xarit. soppe. di njaboot. ci Serigne Babacar Mansour. di soppeem. di Cheikh Al Hadji Malick Sy. Maodo bu Al Hadji Abdoul Aziz Sy radiyallahu anhu. ak rakkam yépp nag. Serigne Babacar Abdoul Aziz. ñu gën koo xam ci Ndiol Fouta. te mu yore daara ji. Mouhamadul Mansour Abdoul Aziz. ak seen njabootu maam Cheikh Al Hadji Malick yépp. dañuy baamtu rek. waaye bu ñu tuddee xalifa bi. képp ku Cheikh Al Hadji Malick njaboote. képp ku maam Cheikh Seydi El Hadji Malick njaboote. tudd nañu la. loolu cëram la. ndax moo fi Cheikh Al Hadji Malick. ndax kat moo fi maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. moo fi Cheikhuna Tidiane. moo fi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. moo fi Baye Sidi Ahmed Sy. mooy Serigne Babacar Sy. mooy Cheikh El Hadji Mouhamadul Mansour. moo fi Cheikh El Hadji Mouhamadul Mansour Cheikh El Khawmi. mooy El Hadji Abdoul Aziz Dabakh. moo fi El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh. mooy El Hadji Mouhamadul Habib. moo fi magam yi jiitu. yépp. fa tabarakallahu. waxin la. ndax daf ci am loo xam ne. boo toogee njaboot. di taalibe. bokk toog ak say mbokki taalibe. léeg-léeg waxtaan dafa baax. léeg-léeg di waxtaan dafay baax. du ñu waxtaan nag ci ay xuraafaat. du ñu waxtaan nag ci loo xam ne amul njariñ ay xuraafaat yu léeg-léeg. lépp lu ñuy wax. amuñu xam-xam de. nee du xam-xam de. waaye dana tegu. ci sariya ak sunna muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam.
kon yooyu ma lim nee kon nag yii mu lim moom du ko bëgg sax moom du ko bëgg sax waaye ñun dañ koy bégewoo waaye ñun dañ koy bégewoo di ko tiitaroo di ko tiitaroo di ko wéttali di ko wettali ko ñu bañ ko fàtte ñu bañ koo fàtte ci ñaan Serigne Maodo si rakkam di Serigne soppeem Maodo si rakkam di soppeem dafay faral di wax ne dafay faral di wax ne njaboot bu amee kilifa bu amee kilifa kilifa ga baax kilifa ga baax njaboot dafa war di ñaanal njaboot dafa war di ñaanal kilifaam lu tax sa kilifa mi ngi boof ci ay dëkk ay dagg ñu di ko jam ci safara mu di ko lakk te du sañ a wong du bindi du yëngutu xam ngeen lu tax ngir njaboot mu ci rekk a tax kilifa gu baax dafa mas di jafe ne kilifa gu baax dafa mas jafeñ rawatina jamono bii ñuy dund moo tax ku ci am rek ngoyal bu dëgër te tënku nag loolu mooy li am solo yal nañ ko yàlla wërsëgale fa tabarakallahu ñun ñëpp ñu àndandoo yëkkatiwaat suñuy nuyoo suñuy ziyaara tëbb ak barkeelu ci Serigne Babacar Mansour feddliwaat yeesalaat suñu taalube insha allahu taala yeesalaat fas yéene doon njaboot yeesalaat fas yéene doon surga ci ëttu xadara bi ngistal bañ cee am yoon yàlla dàqal ñu seytaane musal ñu ci bakkan ak bànneex tabarakallahu ñu nuyuwaat ko ziyaarawaat ko jaale ko itam mbokk mu baax wayjur wu baax di soppe di wëllëre di xarit waaye di jàmbaar ci ëttu xadara bi ak ëttu mbaax di alxaaji Ahmad Gueye nekkoon président fédération daayira Ahmadiya jàmbaare lool cëram nag moo ñëw mu tebbi yal na tasee ngërëmal boroomam yal na tasee ngërëmal boroomam yal na tasee njéggalal boroomam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu du ma nekk di limaat du nekk di limaat Papa Abdoul Aziz Thiax tudd na kilifa yëpp tudd njaboot yëpp fa tabarakallahu li ci des am na benn message bu gàtt muy ay bokk bu ñu dajee yàlla baaxe leen tënk leen ci ëttu ngëm yàlla ci ëttu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sonn ngeen ndax ci tool yi ngeen xëy ba léegi génnaguñu tool yi te adduna moom lépp ay tool la waaye tool yii nag tool la ci toolu yàlla tool bii tool la ci toolu yàlla du woote du propagande sañuñu ko taluñu ko ñemewuñ ko waaye ku fi tuur sa ñaq yàlla fay amiin jërëjëf insha allahu taala waxul tuur sa ñaq na fi sa tànk tegu insha allah yàlla garantil la sa lépp amiin ak sa fépp yal nañ ko yàlla wërsëgale te ñu muurloo ko kon dina war dina yell dana jaadu fàttalente dénkantewaat beesalantewaat loolu nag suñu doom di suñu jarbaat di suñu xarit di suñu soppe waaye di suñu sëriñ ndax ñoo bokk lépp di sëriñ Mouhamadul Habib Sy di doom ci xalifa bi sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour kaddu googu bañ na ba tàyyi ndax orma ju mu ëmbal ay kilifaam ëmbal ko bépp doomu aadama bañ na ba tàyyi
ndax yar bu ko yàlla jox bañ na ba tàyyi ndax teggin bañ na ba tàyyi ndax tënku waaye xaju fi Pape Badou waaw bàyyi ko Pape Badou waaw loolu la wax de mayal Pape Badou ne bañ na ba tàyyi waaye moom Mouhamadou Habib moom Serigne Habib ñu jox ko ndigal ne ñu jox ko ndigal ci loolu ñu may ko nopp xol Serigne Habib du yàgg insha Allah ndax ñu mën fi jëlee loo xam ni ndax ñu mën fi jële loo xam ne dinañ ko mën a yóbbaale daañu ko mën a yóbbaale mu nekkaat beneen bind ñu man di ci nafar ba ba ñuy dajewaat ci mbaaxu yàlla ak kattanam ni ko papa Abdoul Aziz Cheikh waxe ne ni ma ko waxe sànq mbokk yi ñëw yëpp indi nañu teraanga tegal ko ak ñi yónnee te am ngan teraanga yooyu la yëpp yàlla gis na ko yal na leen yàlla fay sànq lim nga ñëpp ne lim naa ñëpp waaye da ngaa fàtte suñu maam bu jigéen waaye ne damaa fàtte nag suñu maam bu jigéen di maam soxna Safiyatu Si ko kenn waru bu Cheikh Alhaaji Mouhamadul Habib bu Cheikh Alhaaji Mouhamadul Habib bu Cheikhul Haaji Malick bu maam Cheikh Alhaaji Malick bu Serigne Maodo boobu kenn du ko fàtte dañ ko dencoon rek yónnee na fi teraanga yu limu teraanga yu bari noonu itam na ko noonu la ko Serigne Maodo defee noonu itam la ko xalifa bi defee noonu la ko kilifa yëpp defee kon yàlla nañu leen yàlla fayal ñu ngi jël kaddu gi nag jox ko Serigne Habib liñ leen ñaanoon la ñuy feddliwaat maa ngi nuyu papa Abdoul Aziz mi ngi nuyu nag doomam papa Abdoul Aziz si bu Serigne Thierno si bu Cheikh Alhaji Abdoul Aziz si mi ngi nii toog doomam Serigne Alioune si bu Alhaji Abdoul Aziz agsi na léegi mi ngi nii toog fa tabarakallah ñun duñ fi dara nee kat moom nag surga la fi rek du fi dara ab sàmm la rek nee na demoon waaw te suñu càmm sax nee na sàmm gi sax des na donte la ruur itam des na ndax bala ngaa nekk sàmm da ngaa war a sàmm ba noppi te ñun sàmmooguñu nee te sàmm gi amagul ngeen ñaanal ñu yàlla nee ñu ñaanal ko yàlla sàmm gi am ba mën a doon ab sàmm waaye daal mbokk yi bés a ngi nii ci bis yi waxtoo ngi nii ci waxtu yi ëtt ngi nii ci ëtt yi njaboot a ngi nii ci njaboot yi ci mbaaxu yàlla yërmandeem coobareem barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu barke maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu barke xalifa bi Serigne Babacar Mouhamadul Mansour insha Allah du ñu yàlla du ñu yonent du ñu malaaka ñu tilim lañu ñu doyadi lañu waaye ku fi teew yàlla faj sa aay wallahi amiin pour neexalaate waxu ko pour neexalaate yëg-yëg la bu ñu yàlla baaxee nee yëg la bu ñu yàlla baaxee waay lu ñu tilim du wareef ci yàlla waaye mbaaxu yàlla mën naa àgg nag baru Cheikh Alhaji Malick radiyallahu anhu wallahi su ko defee kon nuyu nañu ñëpp ziyaara ñëpp yal na yàlla gis ñëpp yal na yàlla dégg ñëpp déglu ñëpp yal nañu leen yàlla fayal yàlla bu fi kenn jóge delloowaale ngëm yàlla gu matadi yàlla bu fi kenn jóge delloowaale ak njullit gu matul fa yàlla yàlla bu fi kenn jóge delloowaale feebar bu yàlla na mu la faj bor bu namu la fayu ñàkk
goo xam ne day dàq ba faw xéewal gudd fan wér kaaraange mucc yaatu ci biir ci biti yal nañ ko yàlla boole amiin ci seen barke yéen barke barab bi barke place bi mbas mii ci adduna bi waxul réew mi fu mu mën a nekk fu ñu xam fu ñu xamul fu ñu yëg fu ñu yëgul yal na ko fa yàlla génne ba mu jeex fa takk yàlla dolli jàmm ci réew mi waaye jàmm dañ koy wootal waaye nag jàmm dañ koy wootal ci wax aw yiw ak jëf aw yiw waaye tekki saw làmmiñ toog ci tant ay nit wër la ku la neex nga taayaan ku la neex nga xas te boo gëstu woon say mbir doo fanaan yow kon say mbir yàgg na lëj ñëpp xaste amul njariñ ne bokk yi xaste amul njariñ xaste amul njariñ billaahi man Sidi Ahmed maa ngi amee micro ñu tàllal ma ko ku ma neex taayaan lu ma neex teg ci deru gor fekk na bu yàlla muri woon mbalaan mi ma muur damay seey dëgg la jërëjëf nit du ëpp nit nit du ëpp ay bokkam lu waay di jaay rek am njëggu ko jënd mi ngi njëggu ko jënd te tooñ baaxul yàlla nee na du ma tooñ bu leen tooñante araamal naa tooñ ci seen diggante tooñ baaxul bokk yi dégg ngeen ko tooñ baaxul te yal nañu yàlla fayal mag ñi te nag yal nañu yàlla fayal mag ñi du mérite waaye ku yàlla baaxe nga juddoo ci ëttu mag ñi waaye am na noo war a mel war nga am beneen gis-gis jërëjëf du wax ju bari na du wax ju bari de jëf la wax lu néew góorgóorlu sellal mos ci yàlla daal te bërigo bu fees du tànqal kenn bu dara nekkul nag kërën jaay bari yàlla musal ci bërigo bu amiin Sëriñ Habib kaddu gaa ngi noonu waa presse bi nag dañ leen di beral tey cant dañ leen di beral cant yéen seen affaire baax na jagsaaw ku fi ñëw siiw yàlla jagal sa moom daal jag siiw la jagal say mbir yàlla jagal seen mbir yàlla jagal amiin ndax métier mi ngeen di liggéey ci wàllu communication yàlla na ci yàlla ànd ak yéen waaye yàlla na ci yàlla ànd ak yéen mais am na rek léeg-léeg waaye am na rek léeg-léeg jamono yële ci gannaaw am na ay benn personne yu mu nawoon daan déglu seeni information ndeke yoo ñoom daal amuñu solo waaw amuñu solo léeg-léeg ñu jotal yoo xam ne da nga naan ndoo ndax la ñuy jotal yow mi koy déglu xam nga la ñuy wax xam nga ne dara ci dëgg lépp ay kan dëgg la mu ngi pare waaw pochette bu ndaw bi su ko defee maa ngi guddal mi ngi guddal Pape Badou ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaara du ma ne ñu ngi lay dalal du wax ne ñu ngi lay dalal waaye ñu ngi lay jox sa wàccuwaay mbokk yi seen mbokk seen soppe seen wëllëre seen jaam bu tudd Sidi Ahmed si sànq man mii dafa bëgg a yëkkati kaddu naan sëriñ bi nee na ma ni ko tooñ nga ma ni ko tooñ naa la waaye moom nga buñ ma nee sëriñ rek damay daal di tiit day tiit ak cëriñ am na du ci mbubu du ci kaala du wax ñu ne eskay du mbooloo mu bari ak nite la ak nite la fexe ba nite wàcc mën a bokk ak ñëpp tolloog ñëpp soo waxee ñu déglu la am ca dégg jëfe rafetal mooy li gën waaye wax ba pare ku nekk boo fi jógee sa xol jaxasoo yàlla ci yàlla bi salaamu aleykum